leen ziar waa ñaan leen jàmm yéen ci Diarra TV tey la samedi juróom-ñeenti fan ci weeru novembre 2024 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek ki nga xamante ne si mooy Nabou Leye moom nag libéré nañ ko démb maanaam liberté provisoire lañ ko may waaye jur na coow lu rëy ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Aziz Dabala ak Waly ñoom nee nañ bàyyi gin bàyyi Nabou Leye jaaxal na leen lool kii ni maître Khoureyssi Ba di seenu avocat moom mi ngi naan dossier boo xam ne kenn laalagu ko ba pare ñoom ñooy libéré Nabou Leye kon jur na coow lu rëy kii nga xamante ne si mooy Ousmane Sonko gannaaw ba mu porté plainte Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall léegi nag am na beneen plainte boo xam ne waaye Nioro def nañ ko jëmale ko kii ci Pape Djibril Fall nga ne moom it Anta Babacar Ngom porté plainte na ñii di waa Pastef nga xam ne moom guerre plainte bi moom foofu moom dana takkarnaasi ki nga xamante ne si mooy Donald Trump moom dana def prêter serment le 20 janvier 2025 bi ñu jëm nga xamante ne boobu moom lañ ko nara def mu nekk président Amérique ginnaaw bi nga xamante ne si gagné na élection yi passé fële ca diwaanu Diourbel démb nag tribunal ba doon àtte ku tudd Khadim Diop ak Moustapha Dia li ñu leen topp nag mooy affaire escroquerie li ñu leen toppee 1 an prison yoo xamante ne si 3 mois la ñuy tëdd nga xamante ne 65 millions francs CFA dommage d'intérêt yoo xam ne war nañu koo jox kii di Abdou Anta Dia dañ koy jeexale ci wàllum da la ñuy tuddee anema ki nga xam ne mooy Reug Reug di doomu Sénégal bi nag moo gagné moo ne champion du monde waaw la ñuy tuddee anema te mbëri yi Sénégal yi xewal ko lool di dem fële ca biti réew di ko defee moom li tiru Sénégal bi nag moo gagné démb mbokk ñu leen di jaajëfal xam naa dañ ñëw ci yeneen xibaar ngeen di leen ñaan ngeen abonné te partage